أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله كاشف الغمة وصلاته وسلامه على شفيع الأمة وعلى آله وصحبه الأئمة ومن تبعهم بإحسان واسترسل برشدهم إلى يوم القيامة مشاهدي ومشاهدات Leuz TV السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk yi yéen ñi baaxoo di seetaan seen jotaayu waxtaan ndaw ak diine fii ci Leuz TV ñu ngi leen di nuyu bu baax fi leen daan nuyoo di leen baalu xaq di leen baal di ñaan yàlla ñu yàlla boole jéggal ñu ngi jaajëfal mbokk yi nga xam ne duñu dañ mukk di ñuy conseiller waaye dañu yónnee seeni xalaat loolu duñ mës a doyal mukk wala duñ mës a doy mukk di leen jaajëfal yàlla fay leen yiw di leen jaajëfal itam si déglu wala topp gi ngeen ñuy topp ak li ñuy wax ni mu ñàkkee solo ak ni mu doyadee ak ñun itam ni ñu ñàkkee solo ni ñu doyadee waaye du tere yi ñuy topp di ñu suivre kon yàlla fay leen yiw ba tey du ma den mukk ci leen wax ne ndaw ak diine si Leuz TV lay amee ngeen mën ñoo xeetaan si YouTube bi incha allah tey dañuy continuer mbokk yi li ñu commencé woon waxtaan ak yéen keroog ñu ngi doon waxtaan ak yéen sang bu tedd bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxoon naa la keroog ak mbokkam ma ak taalibeem ba ak soppeem ba nga xam ne dafa jóge woon fa mu dëkk dem ba fa mu tëdd wax ak moom la mu wax ak moom imaam Rafaa yàlla yokk ay leeram te tax ni si barkeem dafa demoon ba xabru yonent bi daan ne ko fii xaalati lbu'di ruuxi kuntu ursiluha tuqabbilu l arda anni wa hiya naibati wa hadihi dawlatu l ashbaahi qad xadarat famdud yaminika kay taxda biha shafati daf na ko yow sang bi ma la soree lool ci waxin bi ma la soree lool si distance dama daan yebal sama ruux mu ñëw di fóon sa bàmmeel ngir sopp la dama daan yebal sama ruux mu ñëw di fóon sa bàmmeel ngir sopp la waaye tey nag comme que yàlla may na ma dox ak samay tànk ba ñëw ci yow génneel loxo bi jox ma ko ngir ma mën koo fóon xam nga nit ku romb am miir di ko fóonoo miir ba ka nekk ca miir baa tax amuru diyaara salma uqabbilu dal jidaara wa dal jidaara wa maa xubbu diyaara shaghab na qalbi walakin xubbu man sakana diyaara nit bu romb am miir di ko fóon walaay miir ba taxul waaye sopp ka nekk ca biir fa miir ba nekk moo tax boo ko xamul nag la lay dal mooy la daloon waykat ba daan ne wa ashaddu ma laqitu min alamil jawa qurbul habib wa laysa lahu wusulu kal iisi fi lbaydaai yaqtuluha dama wal maau fawqa zuhuriha mahmulu mu ne li gën a métti te mu dal ma si ween si yoonu cofeel mooy ki nga sopp jege la te mënoo agsi si moom mu ne maa ngi mel ni giléem guy dox si gox ànd ak yenu ndox maa ngi mel ni giléem guy dox si gox yenu ndox mar dama rey te mënuma koo naan loolu mooy nga ànd nga nekk ku mel ni Seydina Muhammad te doo jëriñoo leeram nag mi ngi commencé si boo déggee turam nga ne sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag daf ñoo waxal ay bés wala ay waxtu wala ay jamono yoo xam ne boo jullee si moom yiw dafay gën a yokku dafay gën a am solo mbokk mi yonent bi nee na inna min afdali ayamikum yawma aljumaa fa akthiru alayya min alsalati fihi fa inna salatukum maarudatun alayya mu ne bokk na si bés yi gën seen bés yi mooy bésu ajjuma comme tey wala guddi ajjuma comme démb si guddi alxames si guddi ak bésab tey bii nii dafa baax lool ngay julli si Seydina Muhammad allahumma salli ala Seydina Muhammadin wa sallim wax ko léegi nga dégg allahumma salli ala Seydina Muhammadin wa sallim allahumma salli ala Seydina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim ak yeneen yoo xam ne yu am solo la ngeen di ko def te muy am njëriñ lool bul ko xeeb julli Seydina Muhammad nee na def ko si bésu ajjuma dafay gën a am solo ndax mu ne dañ ma koy gaaral maanaam yàlla daf koy indi malaaka yi yàlla dafay yebal malaaka yi ñu jël ko indi ko tegal ma ko ma xam ne kii kat julli na si man kii julli na si man kon loolu lu am solo la waxoon naa la keroog ne yàlla suñu borom moo ñuy jiitu ci loolu inna allaha wa malaikatuhu yusalluna ala annabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima alquran nag boo koy jàng dañ ko war a tajwid moo tax yàlla ne man yàlla wala boog yàlla ak ay malaakaam ñu ngi julli si yonent bi kon ñu ngi julli la wax mooy kon du fii ma toll di wax ak yow ba foofu nga toog yàlla ak yonent bi ñu ngi ak ay malaakaam ñu ngi julli si yonent bi léegi nag question bi ma posé woon te di ko posé ba léegi mooy yàlla ban solaatu lay julli maanaam ban xeetu solaat xam nga ñun dañuy wax allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim ak allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaq ak allahumma salli ala sayyidina muhammad ba yeneen façon julli yi bari na mais yàlla ban day julli xam nga
yàlla sax dafay julli si jullit yi wallazi yusalli alaykum wa malaikatuhu li yuxrijakum mina zulumaati ila nuur. kon yàlla buy julli si yonent bi julli gi muy julli si moom mooy yokk ko ay xéewal yokk ko ay yiw yokk ko ay leer yokk ko ay nafaxaat ak i barakaat yokk ko moo tax julleem googu di gën a am solo lool ci julli yi ñuy julli ñun. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wax ba tey akthiru salaata alayya yawmal jumaa wa laylatil jumaa fa man salla alayya salaatan sallallahu alayhi ashran. mu ne dee leen bëri li ngeen di julli si man bésu ajjuma ak guddik ajjuma ndax mu ne képp ku julli si man benn yàlla dafay julli si yow fukk. xam nga alxuraan mi ngi wax naan fii yawmin kaana miqdaaruhu 50 alfa sana inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udduun. yàlla bennam dafay weccee junni yàlla nu mu toll kenn xam ko. tey bu la laajee ne la gan julli mooy julli goo xam ne mën nga koo julli te doo jàpp doo tiim doo ànd ak laab te doo am bàkkaar ban julli la mooy julli si yonent bi. mën nga koo julli foo mën di nekk ak koo mën di nekkal ak loo mën di def ak loo mën di wax ak noo mën di mel boo jullee si yonent bi day dem sallallahu alayhi wa sallam te yomb na mën nga koy wax sax sa xel. léegi nag mu ne man salla alayya salaatan waahidatan sallallahu alayhi ashra salawaat wa xattat anhu ashra xati'at wa rafaat lahu ashra darajaat. mu ne ku julli si man benn julli yàlla dafay julli si yow fukki julli. waaw yàlla dafay julli si yow fukki julli maanaam julli gi du allahu akbar asalaamaaleykum mooy julli gi maanaam ñaan googu ngay wax allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim mooy yàlla nga julli si yonent bi te yàlla nga ko musal. maanaam yàlla bu la waxee julli si yonent bi te xam nga mënoo julli si yonent bi xam nga doo wax usalli ala nabi déedéet mais danga naan yàlla julli maanaam da nga koy delloowaat. waaw yenn saa yi si kilifa sant la mbir nga xool ba xool xam ne kilifa gi li la sant mënoo koo def nga ñëwaat rek si teggin delloowaat ko ngir mu defal la ko. moo tax yonent bi nee na ku julli si man benn yàlla dina julli si yow fukk. daal di wàcce si yow fukki bàkkaar. yan bàkkaar la yàlla wàcce si yow yàlla daal lay yéege fukki daraja. kon place yi nga mën a julli si yonent bi bari na. noddkat bi buy nodd ida sami'tum al-mu'adhdhin yu'adhdhin fa qulu mithla ma yaqulu thumma sallu alayhi fa innahu man salla alayhi salatan sallallahu alayhi biha wala alayhi biha ashran. yéen di def ne bu noddkat bi di nodd lu mu wax rek wax ko bu ne allahu akbar nga ne allahu akbar ashhadu an la ilaha illallah nga ne ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammad rasulullah nga ne ashhadu anna muhammad rasulullah hayya ala salat nga ne la hawla wala quwwata illa billah hayya ala falah nga ne la hawla wala quwwata illa billah allahu akbar nga ne ko allahu akbar allahu akbar allahu akbar la ilaha illallah nga ne arang foofu nag nga commencé allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tamma was-salati al-qa'ima آتي محمدا الوسيلة والفضيلة وبعث اللهم المقام المحمود الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد. ñaan googu boo ko jàngee yonent bi nee na yàlla daf lay yéege fukki daraja wàcce si yow fukki bàkkaar yokku say xéewal ak say yiw. léegi nag bu ñu waxee julli si yonent bi dafay yokk yiw wàññi wala mu dindi ay bàkkaar yéegal la si ay daraja. mais lan lay def si nit ki loo xam ne boo ko xoolee xam ne kii lii julli si yonent bi moo ko def si moom. gi ngi julli si yonent bi dafay yokk wërsëg dafay joxe sax bayre. bu ñu waxee bayre donte ne wolof nee na bayre mooy bayre mooy nga fexe ba sa baay am mbégte ci yow. waaye gi ngay julli si yonent bi dafay joxe bayre. xam nga yokk wërsëg bu amee rek bayre yokk wala bayre bu yokkoo wërsëg yokk mooy boo dee da ngay jaay boutique ba nga nekk wala place ba nga nekk di jaay clients yi duñ fa jógee ku dem rek keneen ñëw loolu julli si yonent bi daf koy joxe. boo dee tailleur buy ñaw chaque jour ciseau bi moom yaa ngi koy yore di dagg rek julli si yonent bi daf koy joxe. boo dee jigéen buy sëy julli si yonent bi dafay joxe njaboot ci ña bëgg njaboot. waaw ndax léegi yi xew kenn xamul lan la yi xam léegi kenn xamul lan la tabaarkàlla.
boo dee julli si yonent bi dafay joxe tawféex mooy bërëbu liggéeykaay ba nga nekk nga jubóog ñëpp ba mu des ñee jubati ndax ku jubati moom du jubóog mu ko jub. tawféex mooy nga nekk ak sa soxna ci dëppoo rek tawaafoq waaye dëppoo nag firiwul ne yenn saa yi li naan bëñ ak làmmiñ ñoo dëkkee waaye yenn saa yi nga laalante ndax boo bëggee ne zéro faute loolu yonent bi sax amu ko woon ci waa këram tamit amuñ ko woon ci moom ndax dañuy am ci moom lu leen naqari ñoom ñi am ci moom lu leen naqari ndax nit la fa mablagul ilmi fiihi annahu basharun waaye nag wa annahu xayru xalqillahi kullihim julli si yonent bi dafay yokk naataange réew waaw dafay yokk naataange mag ñi nee nañu yàlla xekkamam fi muy feeñee mooy mu boole ñaari nit ci butee kenn ki di bëgg a dee ndax xataay ak tàngaay te kenn ki di ko yëg te loolu nag boo ko mënee dégg mooy ay nit ñu nekk ci menn réew bokk même régime bu leen jiite bokk même monnaie bu ñuy utiliser bokk bërëbu liggéeyukaay bokk fu ñuy dem bokk fu ñuy ñëw mais nga yëg ne yaa ngi dund coono ak métit ak xat-xat ak doyadi ak ñàkk a faj aajo ak ñàkk tawféex goo xam ne sa mbokk dund ko parce que kooku am na lu muy def loo xam ne bi mu koy def yaa ngi koy xool mooy julli si yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaw parce que tawféex boo jàppee ne affaire bi na gàññi ndax mbir mi mën na ne gàññi te foo toll di gàññi waaye mbir mi mën na ñàkk ne gàññi te foo toll doo gàññi li la koy mooy bokk na si julli si yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax yonent bi nee na képp ku julli si man yàlla dafay def si yow loolu mu nekk benn teen boo xam ne dañuy yebal ay nit wala ay malaayika wala ay mbindeefu yàlla yu soob yàlla ñi koy root di la nàndal doo mar te doo mer waxin la jaani jibril fa qaala amma yurdika ya muhammad an laa yusalla alayka ahadun min ummatika illa sallaytu alayhi ashran wala yusallimu alayka ahadun min ummatika illa sallamtu alayhi ashran jibril dafa ñëw si Seydina Muhammad ne ko ndax du la doy mbégte ak kontaante ma signante ak yow benn pacte boo xam ne kenn si saw xeet bu julli si yow benn yoon rek dinaa julli si moom junni fukki yoon bu sëlmale si yow benn yoon dinaa sëlmal si moom fukki yoon mbokk mi lii bu ñu ko doon waxtaanee fii ba déwén du jeex wax ji mu gudd mu gàtt mooy julli si yonent bi moom mooy miftaaxu kulli xayr waaw maanaam julli si yonent bi moom mooy caabi bépp yiw bu la yàlla may na ndeysaan ni yàlla may sens boobu tabarkàlla dem ba ci bërëb bu tedd boobu wala bërëb yu sell yooyu dem màkkatal mukarram nga xam ne fii am nga yaakaar wala am nga yaqin ne yonent bi mën na taxaw si xorom mas na taxaw si xorom bi donte ne moom xorom yëpp taxaw na fa waaw xorom yëpp taxaw na fa waaye foofu buñ koy wax dafa nekk li naan ku gën a jege gën a yey rawatina na nga dem ba ci rawdatuhu asharifa waaw ndax ba mu wax ne bayna qabri wa minbari rawdatu min riyadil janna diggante sama xabru bii ñi may tëral ak sama minbar bi ma doon taxawee di xutba sewnde la si sewnde aljanna yi nga taxaw fa nag di sentir air ba waaw xam nga li ngeen di wax brise de mer brise boobu noonu boo ko mosee xam ne amul morom te am na ñu ko yàlla di wërsëgale te demaguñu fa waaw am na ñu ko yàlla di wërsëgale nga xam ne lii ca moom rek la jógee te demaguñu fa loolu nag loo koy mooy julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yi ñuy waxtaanee nii nag yenn yi ay mbind la yu ñuy yër yenn yi ñuy nettali la yenn yi ñuy déggee sax si yéen la di ko waxaat waaye nekkul lu jógee ci ñun moo tax daal ñaan yàlla defal ñu tawféexu ñu mën di julli si yonent bi fi ñu toll sallallahu alayhi wa sallam te xoolal dafa yomb mën nga koy def foo toll mën ngay sangu sax di julli si yonent bi sa xel mën ngay sëy sa soxna sax di julli si yonent bi mën ngay sëy sa borom kër di julli si yonent bi mën nga nekk ci bërëb bu jàngukaay ba bërëb bu liggéeyukaay bi mën nga nekk ca waañ wa surtout ca waañ wa yow jigéen kii togg xam nga dañ laa wax ne la balaa ngay nàmpal sa doom na nga raxas sa ween jàpp julli ñaari rakka jublu penku uuf sa doom di ko nàmpal di raay bopp muy teen di la xool xam nga loolu lañ la wax mais yow mi nga xam ne yow yaay nàmpal kilifa yi maanaam yow yaay togg di jox nit ñi ñuy lekk lan moo la war kon yow da nga war a jàpp ba sell julli ñaari rakka foo toll nag allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim nga di ko waasee jën yi allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim di ko xool leen légumes yi allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim ya moom ngay taalaale xam nga taalaale mooy rosi moom ngay taalaale moom ngay ñulgi moom ngay sebeti ceeb ba moom ngay taye moom ngay xippee la nga tay moom ngay seppee moom ngay sóoree moom ngay jeqee di ko wëlbatee moom ngay yekkee
defee ko lépp moom ngay lale teg yépp si julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga ñëmoo ko lekk ba taxaw kabar allahu akbar boo jullee dem malakul kon yooyu jigéen ñi nañ leen yar ci loolu ñu xam loolu julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom ñoo ko war a jiite kon loolu lañ bëggoon a waxtaane tey ñi xam ne xeeti yiw yu bari na am na loo xam ne fàtte naa ko te fàttewuma ko am na loo xam ne fàtte naa ko te fàttewuma ko bi nga cameraman bii nii jàkkaarloo ak man ak preneur de son bi ak kii monté ak yow miy seetaan yéen ñi ñëpp bu ngeen jullee si yonent bi est-ce que xam ngeen ne yiw bu ngeen ci am kenn ku ci nekk maanaam cameraman daf ci am wàllam ak lim am moom ak li ma ci am man te kenn du xañ moroom parce que yàlla moo mën a fay nga yàlla moo mën a fay état yi ci moom la ñuy toppandoo ni na la ay caisse de sécurité sociale ak ay nangam ak nangam di la fay di fay sa doom di fay sa jabar nangam tubaab yi di ko def mais ndëgam loolu ñoo ko mën asuma yàlla moo tax su ma waxee si micro bi ne julli si yonent bi yow mi nga daawul def wala yow mi nga xam ne dangaa jàppoon ne julli si yonent bi bala nga def faaw nga yore course te xamoo woon ne julli si mën nga ko defee jamono bu ne soo ko defee man dama ciy am yow nga am si cameraman bi am ci loolu média gi ñëpp am ci te kenn du xañ dara sa yiw moo tax yàlla moom dafa mën a fay yàlla bu lay fay daf lay fay ci nam toll moom mais du la fay yow si ne nga toll waaw daf lay fay ci nam toll moo tax ki nga xam ne mi ngi tiim ordinateur bi di monter émission bi di bës ay touche am di xëcc fii di laal souris bi yooyu muy def yëpp bu yéenee ba mu xëyee yéene lépp doon julli si yonent bi loolu julli si yonent bi lay doon parce que yàlla intention lay fay innamal a'malu binniyaat yenn saa yi nga gis benn jour bu def benn taakal boo xam ne xëy na sax gaañul kenn mais intention ba la mun na mën a def bu sotti woon mën na gaañ moromam moo tax ñu ne ko jox ko carton jaune wala ñu jox ko carton rouge yenn saa yi sax dañ koy sanctionné ba mu am ay match yu mu dul football wala sax ñu sanctionné ko am ay amende am luñ koy laaj si wàllu koppar parce que dafa am intention la woon rek kon intention bi nga am yow loolu la yàlla di fay kon boo xëyee ne yàlla dama fas yéene tey noyyi gu ma noyyi guuxu ndox bu ma guux fépp ceeb bu ma sàqami jéego bu ma séqi suufu taq ci man yére bu ma sol wëññee na mu toll ak sama feppi karaw yi ak sama bën bëni yaram yi lépp def naa ko tey mu ne ko julli si yonent bi waaye nañ ko ful nag ca na mu toll moom yonent bi nga ne yàlla loolu fas naa ko yéene sama giiru dund nga yéene loolu ngay am saa waxee di ko beesal nag ala xablal mawaddati jaddidiha fotol di ko yeesal nag di ko yeesal loolu lu muy toll kenn du ko xam kon mbokk yi jullil si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yow fii nga toog jullil si yonent bi da nga partagé ko ndax boo ko partagé dina ko gën a yaatal keneen julli si yonent bi sallu ala al mustafa allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim tey nag balaa ñuy jeexal dañuy jaajëfal mbooleem ñi nga xam ne ay soppi sayyidina muhammad lañ ki si jiitu mooy yow mi di seetaan ku ne xam ne ku sopp sayyidina muhammad nga yàlla la cofee la wallu yàlla nga yokk ba yokku si barke sayyidina muhammad yéen ñi ñëpp yàlla ngeen yokk ba yokku si barke sayyidina muhammad kon dee leen julli si moom yàlla defal ñu tawféex ba fu ñu toll ñu julli si yonent bi ndax julli si yonent bi moom mooy caabi bépp yiw kon ñu ngi jaajëfal mbooleem ñi nga xam ne ñi ngi seetaan Ndaw ak Diine yàlla defal ñun ñëpp xéewal si barke Seydina Muhammad ñi ngi jaajëfal soxna su tedd si ak seen waa kër ñëpp di ñaanal yàlla sàmm yàlla mottali allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim juma mubarak